mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire bu doyati waar histoire boo xamante ne encore toujours les deuxièmes lu xew samay xarit ngeen de waaye lu xew ba yéen tamit fan yi moom yéen daal yéen lañ fi indi seeni histoire ngeen di yàq rek xawma lu tax nag man yéen ñi fekk si mënu leen a supporter ñi ngeen fekk si en général kay koo xam ne moom la ñu fekk si moo waroon a siis mais yow yaa fekk si ba pare bëgg fee jële ki nga fi fekk si doy na waar tey histoire la boo xamante ne encore benn xale bu jigéen la boo xam ne ndeysaan dafa am lu ko metti ci seen jaar-jaar digganteem ak seen papa mu daal di koy jottali ki nga xam ne moo di Soda Marème daal ñu koy jottali ndax moom wax dëgg fa yàlla moom tamit ñu bëri dañuy dem ci moom di ko jox seeni histoire mu leen koy jàllaleel émission nettali xale bu jigéen bi nag ndeysaan nee na moom dafa mu juddoo la ko yaayam daal di lu nettali lu bëri ci histoire bi ak loo xamante ne aussi lépp ci kanamam la xewee bi mu juddoo ba màgg ba nekk magum jëmm nee na papaam dafa njëkkoon a am jabar bi papaam njëkkee am jabar daal di ci am ñaari doom yu góor nee na bi nga xamee ne papaam am na ci ñaari doom yu góor daal di tàqalikook jabaram jooju bi mu tàqalikook jabaram jooju nee na papaam nag doog a takk yaayam moom mi nga xamante ne moo daal di indi histoire bi ne bi papaam takkee yaayam ba yàlla def au début sëy bi amul woon benn problème waaye yaayam nee na ko bi mu fa taawloo moom tamit doom bu góor rek nee na ci la papaam commencé di soppi jikko amatul ci yaayam benn soxla bàyyi na ko ci kër gi quand même ak doomam bu góor mais naka soppi jikko nekk naka genre kilifa yooyu nga xamante ne genre góor yooyu nga xamante ne jigéen bu rafet la ñuy bañ nee na papaam fu ko jigéen bu rafet romb dina fexe ba takk la ba indi la ci biir kër gi nee na papaam njëkk a takk ñaareel bi papaam njëkkee takk ñaareel daal di koy indi si kër gi nee na bi mu ko indee si kër gi nee na ñaareel boobu nekk fa ñaari at bi mu fa nekkee ñaari at nee na ñaareel bi daal di tas dem nee na bi ñaareel bi tasee dem nee na papaam takkaat beneen ñaareel nee na loolu yëpp juddoogul ndax moom ki indi histoire bi muy troisième doom bu yaayam nee na papaam takkaat beneen ñaareel boobu tamit ñëw fa wàcc ci néeg bi nga xamante ne fa la ñaareel bu njëkk ba njëkkoon a wàcc nee na kooku tamit ñëw daal di tas dem nee na papaam takkaat troisième ñaareel bi mu takkaatee troisième ñaareel nee na kooku tamit mu wàcce ko ci néeg boobu mu doon wàcce ñaari ñaareelami nee na kooku tamit daal di fay nekk après daal di tas dem xale bu jigéen bi nee na moom bi mu juddoo ba commencé xàmme fekk na papaam fase ñetti ñaareel maanaam yaayam wax ko ne ko papaam fase na ñetti ñaareel ndax moom xale bu jigéen bi moo nekk troisième doom bu yaayam nee na nag bi nga xamee ne papaam fase na ñetti ñaareel papaam daal di def pause fekk na moom judd na ba commencé xàmme nee na papaam toog lu yàgg takkaatul ñaareel nee na moom xale bu jigéen bi muy jàng ba commencé ba nekk classe CE1 nee na bi mu nekkee classe CE1 nee na papaam jabaram ju njëkk ji mu njëkkoon a am ba am ak moom ñaari doom nee na ñaari doom yooyu daal di vacances ci kër gi bi ñu vacances ci kër gi daal di mujjee toog nee na kii di yaayam daal di jël ñaari xale yooyu daal di leen di téye comme ay propre doomam nee na nag papaam daal di jékki-jékki benn jour di xuloog yaayam naan ko waaw dangaa saytaane moo tax sama jabar ji ma tàggool ma am ak moom ñaari doom xamoo lan la ma def ba ma bàyyi ko nga jël ñaari doomam mi nga indi leen ci kër gi nga naan danga leen di téye ak ndax man maa la sant nga téye leen nee na nag yaayam daal ne ko man daal li ma ci xam mooy xale yi say doom lañu tàggoo nga ak seen yaay ñëw nañ fi vacances gis nañ ma bëggal ma seen bopp man tamit ma bëggal leen sama bopp toog nañu ci man fii laa leen di téye seen yaay aussi nangu nañu ñu toog ci man kon man tamit dama leen di téye nee na papaam dëkkee noonu abandonné yaay ji lijjantiwu ko faalewu ko lu dul di wër jigéen ju rafet bu mu gis daal di lay takk nee na nag ñu dëkkee noonu ba mu yàgg papaam bëgg daal di takkaat ñaareel ne bi nga xamee ne papaam bëgg na takkaat ñaareel nee na papaam daan ne yaayam yow seetlu naa ñaareel bu ma fi indi su ma ko dugalee ci néeg bi ñaareel bi day tas dem yoonam léegi nag wóoluwuma la dafa mel ni néeg bi dafa am loo fi def moo tax ñaareel bu ñëw tas léegi dama bëgg yow sa néeg boobu nga dëkk nga déménager fa nga ñëw ci néeg bi nga xamante ne ñaareel bu ma fi dugal mu tas léegi comme ça ñaareel bii may waaj a takkaat su ñëwee ma wàcce ko ci sa biir néeg bi na ne ko ci sa papa mën na tooñ ñu naan kafe
nee na bi nga xamee ne papaam wax na loolu yaayam nee na yaay ji tamit tegu ci baat daa di tuxu ca néeg ba mu doon wàcce ñaareelam yu njëkk ya daa di koy xajal néeg ba mu dëkkoon nee na papaam daa di takk ñaareel boobu wàcce ko ci néegu bi yaayam dëkkoon nee na bi mu ko fa wàccee nag ñu daa di dëkkee noonu ba yàlla def nee na yaayam daa di am lu tollook juróom-ñaari bant nee na bi yaayam amee lu tollook juróom-ñaari bant boole ceek ñaari doom bi jëkkëram yooyu ñëwoon vacances mu téye leen ci kër gi nee na léegi yaayam daal di njaboot ba mel ni ku am juróom-ñeenti doom daanaka rek dafa jël doom bi papaam yooyu daal di leeni doomoom nee na nag yaayam njaboot nee na kii di ñaareel bi ñëw bi mu ñëwee daal di fay toog ñaareelam bi moom yàlla def na tasul deful dara mais nee na ñaareel bi moom it ñëw rek commencé indi guerre ci kër gi commencé fu nekk mu dugg fa di sëriñtu di dugg ko génn di sëriñtu ndekete yoo ñaareel bi suul na kër gi yëpp ay gàllaaj nee na kii di taawu yaayam bu góor bi nekkoon élève di jàng waaye nee na dafa jékki-jékki rek commencé buy jàngi école te nee na kat taawu yaayam bi première rek la doon jël seen classe première mais daa jékki-jékki benn moment su duggee classe nee na day jékki-jékki rek daa di daw bu dawee daa di génn dem taxawaalu ji ci biti nee na au début su ko musaan doon def prof yi dañ ko doon dàq waaye nee na mujj gi prof yi dañ koo bàyyi ne ko yow daal su la neexee nga toog ci classe bu la neexee nga daw dem sa yoon waaye yaa xam loo def baax na nee na taawu yaayam bi noonu la ko affaire bi toppoo nee na dem na sax ba ci biir kër gi des fois taawu yaayam bi day toog ci biir kër gi ba mu yàgg rek daal di jékki-jékki daal ne bëreet ubbi buntu kër gi daal di dem nee na bu demee am ay fan ci àll bi bu amee ay fan ci àll bi daa di ñibbisiwaat nee na bu ñibbisee day tilim ba kenn du xam lu muy nduru waaye nee na ndeysaan yaay ji sonn ba bëgg a dee bu ñëwee yaay ji sang ba mu set daa di uuf doomam nee na papa ji nag daa di abandonné yaay ji du ko jox dépense du ko def dara nee na papa ji bu Tabaski jotee bu rayee xaram nee na ñoom duñu lekk ci xar mi moom ñaareel bi ñooy lekk xar mi nee na dëkkandoo yi ñooy mujjee mbuusal yaay ji ay mbuusu yàpp daal di ko koy may nee na bu ko defee yaay ji bu amee xaalis daal di dem dolli ci jaaykat yi dem ñu jaay ko yàpp mu ñëw dolli suñu daal di koy tëbaskee waaye nee na xaru papa mi nii lañ koy séenee moom ñaareelam ñu noosee ko ba mu jeex ñoom duñ ko lekk nee na nag bi ñu dëkkeewee noonu ba yaay ji xam ne papa ji daal moom abandonné na ko ci kër gi ndax ñaareelam bi nee na yaayam dem ci ay càmmiñam daal di ne leen man daal comme kii daf maa abandonné ci biir kër gi nangu maa jox dépense nangu maa jox dara yéen samay càmmiñ dama bëgg ngeen jàppale ma mën a def benn commerce comme ça ma mën cee yor sama njaboot nee na càmmiñu yaayam yi daal di may yaayam xaalis su bari nee na jamono yooyu nag ku ne xam na ne mbuur neexoon na ndax nee na keccax doxoon na jamono yooyu keccax juróomi dërëm sax boo amee ñu daal di lay jaay nee na yaayam daal di dugg ci tefes gi di daal di julo keccax maanaam bu wutee keccaxam bu bari ak géejjam daal di jaay nee na su jaayee ba ay 1 heure wala ay midi nee na yaay ji ñibbisi ci kër gi su ñibbisee ci kër gi daal di leen di toggal añ nee na xale yi añ bu ñu añee daal di gontu nee na bu ñu gontoo yaay ji tamit daal di gontu moom tamit bu gontoo moom it ba timis di waaj a jot nee na yaay ji ñibbisi bu ñibbisee la mu jaayaat ca keccax ba ak géej ga bu ñëwee daal di leen koy toggal reer nee na kanta papa ji moom amatul ak yaay ji benn affaire du tegoog moom loxo nee na xale yi gis loolu xale yi noppi rek toog di ko seetaan nee na ñu dëkkee noonu ba mu yàgg ñaareel bi xëy benn bis daan ne papaam man daal dama bëggoon nga tabaxal ma ci kaw ma daal di tuxu ci kaw ndax sa aawo beeg njabootam gi dañoo bëri ba pare dañoo bëri coow nee na papa ji daal di d'accord bi mu d'accordé ak ñaareel bi te nee na papa ji enseignant la nee na papa ji daal di dem ca banque ba daal di fay leb xaalis bu bëree bëri ba mu lebee xaalis bu bëree bëri ñëw yëkkati ci kaw nee na bi mu yëkkatee ci kaw mu yëkkati fa ñaari néeg ak salle ba pare yëkkati fa waañ ak ay toilettes intérieures ak salle de bain nee na daal papa ji defar ci kaw ba mu rafet ba mu defaree ci kaw ba ñu foog ne fa lay yem nee na seen kër gi këru àngal la woon nee na papa ji daal di xaajale ci kaw ak ci suuf maanaam def de telle sorte que ñi dëkkee ci kaw ak ñi dëkkee ci suuf duñu amante benn accès kenn ku ne ak sa buntu kër la maanaam boo bëggee dem ci ki dëkk ci kaw da ngay génn kër gi wiiri dugg ci buntu kër gi jot escalier yi daal di yéeg ci kaw nee na papa ji séparé ñaari kër yi carrément daal di yéegal ñaareel bi ci kaw
ne bi mu yéegalee ñaareel bi ci kaw nag nee na dipp bi ñaareel bi toxoo ci kaw jour boobu nag la ñu mujjee gis seen papa ci biir kër gi nga xamante ne fa la yaayam dëkk ak njabootam. nee na mujj gi papa ji dañ koy séen mu gàddu saagam dem di jàngale ji, su wàccee aussi ni lay rombee seen buntu kër daal di dem jaaree ca buntu këru ñaareel ba yéeg escalier yi dem féetewoo ñaareel bi. nee na kanta yaay ji moom daal di muñ boole pat ak organiser bu xëyee dem jaayi géejjam ak keccaxam, su wàccee taalal njabootam ak lekk, bu guddee mu toggalaal leen reer. nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis nee na ki nga xamante ne mooy caatu yaayam bi benn jour mu daal di jàngi école. nee na bi mu jàngi jee école yàlla def ñu daal di koy dàq ndax bik. nee na biñ ko dàkkee ndax bik nee na xale bi ñibbi si foofu ay vers 9h 10h te nee na vers 9h 10h day fekk seen yaay dem jaayi géej ca tefes ga. nee na xale bi nag bi mu ñibbisee ci kër gi fekk yaayam jaay, nee na xale bi daal ne na dem ci kaw daal di fay fekk papaam laaj ko bik comme dañ kaa daal di dàq école ndax bik. nee na caatu yaayam bi daal di wiiri yéeg ci kaw. bi mu yéegee ci kaw fekk fa papaam daal ne ko papa may ma 100 francs ma jënd bik ndax dañ maa dàq école ndax bik. nee na papa ji ne ko yoruma 100 francs. nee na xale bi ne ko xam nga nee nañu en général caat yi dañuy saf làmmiñ. nee na xale bi daal ne ko yow papa mun ngaa waat ne yoroo 100 francs yow papa nii rek, yow papa doo ñu jox añ doo ñu jox reer, lépp sama yaay moo koy lijjanti ba pare tey ñu dàq ma ndax bik. sama yaay nekku fi ma lay laaj bik nga may bañ a jox. yow papa waa baax na jàppoo ko noonu rek. nee na papa ji yóotu ko dóor ko ba muy bëgg a dee. daal ne ko wax ji nga wax du waxi xale, leer na ma ne sa yaay moo la ko yebal waaye sa yaay maa ngi koy xaar ba mu ñëw fii. nee na bi ko papa ji dóoree ba muy bëgg a dee nee na xale bi wàcc escalier yi ñëw toog. nee na yàlla def comme yaay ji ay midi 1h day ñibbisi ci kër gi pour toggal xale yi añ. nee na yaay ji ñibbisi ci kër gi di taal añ. nee na paa bi naka la ko séen muy dugg si ci kër gi rek. nee na paa bi kar ko ci buntu kër gi jàpp ko di ko xas naan ko waa yow yaa yebal xale bi mu ñëw pour na ma xas. xale bi xale la xamul dara li mu wax ni yëpp ci yow la ko déggee. nee na jàpp meer bi di ko xas naan ko saytaane bi yàgg sa njaboot du ngeen tekki dara, sa njaboot gi duñu tekki dara. nee na xas leen. nee na ba waa koñ bi yëpp génn di seetaan. nee na meer bi di jooy yi metti te meer bi sax yëgul woon li xew. nee na nag bi nga xamee ne yaayam dugg na ci kër gi ndeysaan ba toog di jooy. nee na yàlla def bi muy xaar xale yi pour togg añ ba pare xale yi ñëw añ. nee na ñaari doomu jëkkëram yooyu mu yar ci biir kër gi ak doomam bu góor boobu nga xam ne mooy taawam te mu jékki-jékki woon mënoon jàng ba mu yàgg di daw ca kalaasa ba mu jugi jàngam daal di yàqu. nee na ñooñu ñibbisi fekk ko ci ëtt bi muy jooy. nee na ñooñu laaj ko ne ko yaay lan ngay jooy ndax nee na ñaari xale yee dañoo dem sax ba yaay lañ koy woowee. nee na ñooñu ne ko lan ngay jooy yaay mu ne leen xanaa seen papa man xaw ma lu ma joteeg moom ma jógee ca tefes ga rek mu karma ci buntu kër gi di ma xas ba waa koñ bi yëpp di seetaan. nee na nag xale yu góor yi daal di mer bi ñu meree ñuy xultu daal ne sam papa nag li mu nekkee ñoo ko ci bàyyi, du la jox dépense faalewu la lijjantiwu la, lépp yaay daw di ko wuti pour jàppale ñu ak njabootam ba pare mu wëlbatiku ne du la may jàmm. loolu moom bis ni ki tey dafay daal di dakk. nee na nag moment bi xale yi di xultu nee na ndekete boobu ñaareel bi mi ngi sëpp ci balcon bi di leen dégg. nee na ñaareel bi daal di dem ne jëkkër ji yow de sa doom yi ñu ngi ci suuf di xultu di la tëkku, nee nañu boo laalatee seen yaay dinañ la dóor ba ngay bëgg a dee. mu ne ko ca cey ay man bii ñaareel ko ca yàlla baax na. nee na bi nga xamee ne ñaareel bi wax na ko ne ko sa doom yaa ngi ne di xultu naan boo laalatee seen yaay dinañ la dóor ba ngay bëgg a dee. nee na paa bi ñetti escalier yu wiiri daal di ñëw daal ne xale yi da ngeen may dóor kaay leen dóor ma maa ngi nii taxaw. nee na xale yi jàkkaarloog moom ne ko ñun kay duñ la dóor, suñu loxo du la laal waaye niñ lay def xam nañ ko. nee na paa bi taxaw foofu naan kaay leen dóor ma, ngeen dóor ma rek laa bëgg ñëw leen. nee na xale yi bàyyi ko bi mu insisté ba sonn xale yi faale wuñ ko. nee na paa bi daal di génn daal di dem yoonam. nee na xale yi nag boole wuñ ci wax ñu daal di bàyyi ba heure julli jot. paa bi d'habitude ci jàkka ja ca koñ ba lay jullee. nee na xale yi daal di dem ca jàkka ja daal di julli ba pare ba nga xamante ne ñu ngi waaj a dem. nee na xale yi daal di gaawantu daan ne imaam bi dañ laa soxla woon ak suñu papa ak quelque part ñi nga xamante ne ñu diriger jumaa ji. nee na nag imaam bi daal di téye seen papa téye paa yooyu ak moom ñu daal di toog ak xale yi. nee na imaam bi daal di ne ko sa doom yi de ñoo ne dañoo soxla waxtaan ak yow ak ñun. nee na bi nga xamee ne imaam bi laaj na xale yi lan la, nee na xale yi ne ko suñu papa ji la ñu bëgg ngeen yeddal ñu ko.
comme moom abandonné na suñu yaay nanguwu koo jox dépense nanguwu koo jox ay depuis bi nga xamee ne tabax na ci kaw ba tey depuis jour boobu la gëj a teg tànkam ci suuf léegi nag dañoo bëgg mu bàyyi suñu yaay tout tranquille bàyyi di ko xas di ko toroxal ci mbedd mi ci ay diggi nawleem nee na nag bi nga xamee ne xale yi wax nañu loolu ca jumaa ja nee na ña fa toogoon ak imaam ba yépp daal di dal seen papa ne ko bu dee loolu ngay def de rafetul daal di koy yedd nee na nag après xale yi ñibbi mais nee na bi nga xamee ne xale yi ñibbi nañu paa bi da leen a topp bi mu leen toppee ba ci seen biir kër daal di ñëwaat fekk mère bi ci biir kër gi ne ko yow yaa yebal sa doom mi nañ ma fekk ca jàkka ja toroxal ma samay digg nawle daal di may weer ba ma mel ni géej naan duma la jox dépense dama jeng dama féetiwoog sama ñaareel nee na paa bi nekkati fa xasati mère bi ba kontaan nee na taxaw naan mère bi demal sa doom mi niñ ma toroxalee tey ca jàkka ja toog ci samay digg nawle naan duma joxe dépense duma def dara bis ni ki tey xamal ne sa doom yi dinañ torox duñu am dara ba dara booloo jeex dinañ alku ci àddina ay nit yu yées la ñuy doon nee na paa bi ñaan leen yàlla après daal di dem yéeg ci kaw dem féetewoo ñaareelam nee na nag ñu daal di dëkkee noonu ba ay jamono paa bi moom continué na ci li mu nekk seen yaay mi ngi continué di jaay géej gi rek ndeysaan di leen dundal nee na nag benn bis yàlla daal di dogal seen benn ndijaay daal di leen di ganesi mais seen ndijaay bi mu leen di ganesi dafa àndoon ak benn xaritam nee na bi mu àndee xaritam bi nee na ndekete yoo xaritam bi sëriñ la te xaritam bi Mali la dëkk nee na bi mu àndee ak xaritu sëriñam bi ñu daal di toog si ëtt bi benn jour di ataaye nee na sëriñu malien bi jékki-jékki rek daal ne ko yéen de seen kër gi dafa diis sama yaram bi dafa diis gann seen kër gi de am na lu fi nekk nee na seen ndijaay bi daal ne sëriñ bi lan moo nekk ci kër gi nee na kooku ne ko ay gàllaaj kese la nee na nag seen ndijaay bi daan ne sëriñ bi tey nga ñëw dimbali nga tojal ñu ko bu dee kër gi ay gàllaaj kese la nee na nag ci la sëriñ ba nekk foofu jël ay bagage am def ay déeba déeb ba mu yàgg rek nee na sëriñ bi daan ne kaw garab gi am na luñ fa takk loo xamante ne dama bëgg a yéeg dindi ko nee na nag ñu daan ne sëriñ bi bul yéeg léegi bàyyil ki nga xam ne mooy caatu kër gi mooy xale ba ñaanoon papaam mbig na yéeg mu xool bu dee kaw garab gi daa am gàllaaj mu dindi ko nee na xale bi yéeg wër ba daa di gis gàllaaj bu ñu takk ci kaw garab gi bi mu ko gisee nee na xale bi daa di koy tekki daa di wàcc daa di koy jox sëriñ bi nee na bi ko sëriñ bi ubbee daa di gis ne dañ cee xaatim turu taawu yaayam bi nga xamante ne dafa mënoon jàng mais jékki-jékki rek di daw jàng ba daa di yàq jàngam nee na biñ ci xaatimee turu taawu yaayam bi nee na sëriñ bi daa di liir daan ne kan mooy diw nee na mu yaay ji daan ne ko diw mu ngi nii mooy sama taaw nee na sëriñ bi ne ko diw de xam nga lan lañu xaatim ci turam bi nii pour maanaam na nekk nit koo xamante ne du toog benn place nay jékki-jékki di dem jékki-jékki di taxawaalu ba sànku nee na yaay ji ne ko commencé woon na ko kay xanaa yàllaa ma dimbali ba mu toog benn place te loolu sax moo yàq jàngam nee na ndekete yoo li taxoon mag bi di génn ca classe ba di daw ak des fois mu toog ca kër ga di daw di am ci àll bi ñetti fan ñëw indaale tilim nee na ndekete yoo booba tànta ji moo ko liggéey def ko ci kaw garab gi nee na nag ndekete garab ni muy baaje woo noonu looloo taxoon mag ji aussi daawul a toog benn place nee na ci noonu sëriñ bi continuer di def ay débat ba mu yàgg nee na sëriñ bi daan ne am na beneen liggéey aussi boo xam ne ci buntu kër gi lañ ko suul nee na ñu demati jël seen peel di gas ci buntu kër gi ba yàlla def ñu daal di sulli benn biteel boo xamante ne dañoo jël dàll bi ñu jëlee dàll daal di siy bind turu waa kër gi yëpp maanaam mère bi aaw bi turu doomam yëpp ba ci ñaari xale yi nga xamante ne seen yaay dafa tas mu yar leen ñaari xale yooyu sax bindaale nañ ci seen tur nee na nag bi ko sëriñ bi génnee nee na sëriñ bi daan ne ko liggéey bi tamit xam nga lu ko waral dafa dagg dàll daal di si xaatim seen tur yi léegi nag lii moo signifié maanaam sa doom yi nañu nekk ay dàll xam nga dàll ku ñëw rek day yéeg ci kawam jàll li mu def nii mooy na xale yi nañu nekk ñoo xamante ne ku ñëw rek day yéeg seen kaw jàll maanaam ñoom daal bu ñu nekk ay nit yu tekki dara bu ñu nekk aussi ay nit yoo xamante ne ëllëg fu ñu dem duñ fa am baat nee na nag sëriñ bi daal di tojal yaayam liggéey yooyu yëpp nag nee na bi nga xamee ne sëriñ bi tojal na yaayam liggéey yooyu yëpp sulli na ko nee na ñaareel bi daal juróom-ñaari doom bu yaayam yi bàyyiwu leen ba bàyyiwul sax ñaari doom bi jëkkëram yi nga xamante ne yaayam moo leen yar nee na bi loolu paasee ñu dëkkee noonu ba yàlla def
yaayam benn jour yaay ji demoon a jaayi ca tefes ga nee na bi yaay ji demee jaayi ca tefes ga nee na noonu muy daggee géej yeeg yooyu rek nee na benn yaxu géej daal di ko si fay jam bu méttee métti nee na bi nga xamee ne yaxu géej bi daal di na koy jam ndeysaan nee na affaire bi nag daal di julal meel bi loxo affaire bi daal mel ni tooke di saf-saf yu métti nee na nag meer bi moroomi meeram yam doon jaayandoo la ca tefes ga daal di dajale benn xaalis pour jàppale meer bi mu dem faju nee na am kenn ci ñoom ku ko tettal ci benn sëriñ ne ko da ngay dem ci sëriñ boobu sëriñ bi moccal la tooke bi ndax yaxu géej gi parfois day ànd ak tooke nee na nag bi yaayam demee ca sëriñ boobu pour sëriñ bi moccal ko tooke bi nee na yaay ji ne ko mu egsi rek daa di laaj ko nu mu tudd nee na kooku nga xamante ne mooy jël turu patient yi bëgg a visiter sëriñ bi nee na kooku laaj ko nu mu tudd mu jox ko turam nee na kooku daa di koy bind ci liste bi nee na nag bi muy rappel ba daa di noddu turu yaayam rek nee na sëriñ bi daa di mel ni ku tiit nee na sëriñ bi daan ne kooku ki ngay woo kan la nee ko mu egsi ba ma déggee turam bi ba tey dama tiit nee na yaayam daal di dugg si nee na sëriñ bi daal ne ko yow noo tudd nee na yaay ji wax ko turam nee na sëriñ bi ne ko yow de sa tur bii indil nañ ma ko fi ba tàyyi pour naa la liggéey nee na sëriñ bi daal ne ko waaye dama bëgg nga baal ma àq nee na mère bi ne ko lan nga ma def ba ma lay baal àq nee na mu ne ko parce que sa am na ku jigéen ku fii ñëw sa tur bi la ma joxoon pour naa la liggéey waaye jotuma laa liggéey parce que yow dangaa am rawaan bu bon boo xamante ne képp ku la liggéey bi du la jàpp mais par contre say doom liggéey da leen di jàpp mu ne ko am na benn sa doom bu ñuy wax nàngam nee na mu ne ko sa doom boobu liggéey bi yàq jàngam man mii maa ko def nee na nag mère bi daal di waaru nee na sëriñ bi ne ko da doon jàng di jël première sa wujj bi loolu la wax nee na première yi mu doon jël moo tax mu indi fii turam pour ma liggéey ko nee na ba pare daan ne ko sa doom yi aussi yow dangaa njaboot de daa mel ni am nga juróom-ñeenti doom nee na yaay ji ne ko déedéet juróom-ñaari doom laa am yeneen ñaari xale yi sama jëkkër moo leen jur mais nag ba tey samay doom lañu ndax seen yaay man la leen bàyyeel nee na sëriñ bi ne ko ñoom ñëpp nag la sa wujj bi xaatim seen tur pour bu ñu nekk ay nit yu tekki dara waaye xamal ne bis ni ki tey baal ma àq te liggéey bi yëpp dinaa ko toj bu ko defee nga baal ma ndax yow mii kat su ma tojul liggéey bi man mii ko liggéey sax mun naa dem ba sa àq daal di may dal ndax nit nga koo xamante ne doo nit ku ñuy tooñ nee na nag mère bi daal ne ko baal naa la àq soo tojee liggéey yi daal dinaa la baal àq nee na sëriñ bi fajal ko loxoom bi ba pare daal di toj liggéey bi nee na bi nga xamee ne sëriñ bi toj na liggéey bi nee na yaay ji ñibbisi continuer ci ay activité am nee na nag bi ñu dëkkeewee noonu ginnaaw bi yaay ji ñibbisee bi ko sëriñ bi tojal liggéey bi nee na liggéey bi nag ni ngay xamee ne toj na xanaa yaay ji loxo bi dafa commencé wér rek nee na taawu jëkkëram bi maanaam ñaari xale yooyu seen yaay tas te moom yaayam daal di leen yar nee na kenn ki ci ñoom jékki-jékki rek daan ne li muy liggéey comme doxul day jéem a dem dugg ci affaire navigation ba xam dina dox nee na kooku bi mu demee dugg ci affaire navigation nee na commencé rek yàlla ubbil ko ci bunti xéewal nee na mujj gi liggéey bi dox ba mu yàgg nee na mu daal ci dugal taawu yaayam bi mooy ki nga xamante ne da doon jël première ci classe ba rek te wujju yaay bi liggéey ko ba jàngam yàqu nee na mu daal di jël kooku dugal ko si nee na bi mu si dugalee kooku tamit dem ba mu yàgg affaire am commencé dox nee na waa ji daal ci doog a dugal beneen rakkam bi mu bokkal ndey ak baay te ñoom ñaar ñu nekk ak seen yaay nee na bi mu ci dugalee kooku nee na léegi ñoom ñett ñëpp mujj gi ñuy liggéey ci affaire navigation nee na nag yàlla dimbali leen ci affaire navigation bi liggéey bi daal di dox ba nga xam ne léegi ñoom ñett ñoo daal di yor kër gi nee na ñoom ñett nag ñu daal di jékki-jékki daan ne maire bi comme léegi da nga doon liggéey ci géej di ñu dundal ba yàlla def géej yi tuuti ñu yàq sa loxo yi léegi ñun commencé nañoo liggéey ñun ñett liggéey bi dox na dañoo bëgg nga daal di toog ci kër gi bul dawati dépense ñun lépp lu ñu am ci wàllum liggéey bi dinañ la jox ravitaillement daal di lay jox dépense nee na ci noonu yaay ji daal di arrêté njaayum géej bi ñetti xale yu góor yi di liggéey di ko jox dépense di ko jox ravitaillement ba mu mot nee na ñu dëkkee noonu ba ay jamono kii di seen ñaareelu papa bi daal di amaat ñetteel bi doomam nee na bi mu amee ñetteel bi doomam nee na nag seen papa daal di koy ngénte lu rëy waaye nee na
ba mu ko ngénte lu rëy rëy xanaa 3 at wala 4 at lañ ci teg rek paa bi daal di dem retraite te nee na paa bi muy dem retraite mi ngi am prêt ca banque ba te ku ne xam na ne boo demee retraite moom sa salaire na nga koy jotee ay weer lay doon nee na paa bi nag dem retraite affaire yi commencé dëgër ci côtéem mi ngi am prêt ca banque ba te la mu jotoon a denc ngéntee na ko 3e doomu ñaareel bi nee na nag paa bi commencé am ay problème mu dépense ma ne ko ca dina am problème mu dépense kay ma ne ko ca cey nee na bi nga xamee ne paa bi dem na retraite war a fay prêt banque commencé nag di am ay jafe-jafe nee na tombeek yaayam taawam bu góor bi mi ngi liggéey ñaari doom yooyu mu yaroon ñaari doomu jëkkëram yooyu mu yaroon ñu ngi liggéey aussi di ko jàppale nee na nag yaay ji ci xol bu rafet ba mujj gi mu xam ne seen papa mi dafa commencé am ay jafe-jafe nee na bu xale yi indee ravitaillement jox ko dépense bu bari pour na ko téye pour weer bi nee na yaay ji day bàyyi ba xale yi génn bu xale yi génnee nee na yaay ji daal di xaaj ceeb bi bu xaajee ceeb bi xaaj dawlin bi daal di xaaj dépense bi nee na daal di woo taawu ñaareel bi ndax nee na boobu taawu ñaareel bi dëgër na ba commencé am ay 6 ans 7 ans nee na bu ko woowee daal di koy jox xaalis bi daal di koy jox ceeb bi ak dawlin bi mu yóbbu ne ko demal boo ko demee nga yóbbul ko sa yaay ak sa papa nee na moom mi nga xamante ne moo jottali histoire bi moo ko njëkk a gis nee na ba mu ko gisee mu daal di ñëw daal ne waa yaay yow dépense bi la xale yu góor yi di jox ak ravitaillement bi lu tax nga koy xaaj di ko yóbbul sama ñoom papa ci kaw nee na yaay ji daan ne ko bàyyil ma jox leen ko parce que ñi koy joxe seeni ay mag lañu ñii seeni ay rakk lañu te sa papa ku ne xam na ne temps yi dafa nekk ci ay jafe-jafe retraité na te dafa am ci prêt ca banque ba liggéeyam doxatul bàyyi rek ma jox leen ci parce que nag waru leen a lekk loo xamante ne seen doom baay yi seeni rakk lañu duñ ci lekk nee na nag mu daan ne yaay yow sa xol bi nga yor kenn yoru ko waaye ñii moom wax dëgg fa yàlla ak liñ la def yépp ci àddina waroo woon a jël ravitaillement bi la xale yu góor yi di jox nga leen ci may nee na nag xale bu jigéen bi nga xam ne moo jotal histoire bi nee na mu daal di bàyyi ba frère am yi daal di wàcc bi frère am yi wàccee nee na mu taaj leen ne leen sama yaay a ngi nii ravitaillement bu ngeen fi indi mu xaaj ko dem yóbbul ko sama ñoom papa nee na frère yi daan ne ko waa yow yaay lu tax ngay def loolu yow ñii nga xamante ne coono àddina boo am ñoo la ko teg nee na nag seen yaay ne leen déedéet ñii seeni rakk lañu defuñu leen dara seen yaay ak seen papa ñoo gàtt xel rek waaye lépp lu ngeen am rek jàppale leen ci parce que mënu leen a lekk bàyyi ay seen rakk ñu nekk ci kaw te duñu lekk te seen papa xam ngeen ne léegi situation da koo dab nee na ñu wax jëm kaw jëm suuf nee na mère bi ne leen seen rakk yi daal lépp lu ngeen fi indi dinaa ci may seen rakk yi ndax du ngeen lekk bàyyi leen nee na ñoom tamit ñu ne ko baax na comme yaa moom sa dépense te nee nga bu ñëwee faaw nga may leen ci waaye bu doon ñun kese buñ doon dee sax duñ leen may mais nee na mère bi continuer ndeysaan di leen may nee na yàlla def ñoom ñi nga xamante ne seen jàng mi ngi doon continuer nee na ñetti frères yi daan ne leen léegi yéen jàng leen ñu financer leen seen jàng bu ngeen amee bac nag jarul dem université def leen formation rek formation bu ngeen bëgg ñu fayal leen ko nee na yàlla def ñoom ñu daal di continuer seen jàng seen ñetti mag yi di leen jàppale ba yàlla def ki nga xamante ne moo topp ci taawu yaayam bi nee na kooku actuellement nii comptable la moom ndaw si jottali histoire bi actuellement sage-femme d'état la beneen rakkam bu jigéen bi nee na kooku couturière la mi ngi yor atelier bu mag a mag en même temps aussi am jëkkëru avocat nee na seen beneen frère bi daal di nekk gendarme bu gradé nee na maanaam daal doomu yaayam yi actuellement nii macha allah ñoom ñëpp ñoo am liggéey boo xamante ne mun nañ cee suturlu nee na nag bi ñu demee ba am liggéey boo xamante ne ñoom ñëpp mun nañ cee suturlu nee na benn jour seen yaay daal di leen di taaj ne leen léegi daal comme yàlla def na am ngeen liggéey yéen ñëpp yéen a ngi fayeeku ay salaire macha allah nee na yaay ji ne leen dama bëgg chaque fin du mois ngeen dindil seen papa benn somme ngeen daal di ko koy jox nee na nag ñu daal di lànk ba bañ nee na ki nga xamante ne moo di caat bi te papa ju dóoroon ko ndax bigu 100 francs nee na kooku actuellement nii léegi moom tamit professeur la nee na kooku daal ne yaayam yaay man sam papa xalaat naa fayeeku di ko may 100 francs sam papa bi ma dóor ndax bigu 100 francs dóor ma ci ba may bëgg a dee kooku duma ko mës a may sama xaalis ndax nee na xale du fàtte te jour boobu papa ji da ko si dóor yi metti nee na yaay ji ne ko garaawul may ko rek sa papa la nee na kooku moom daal di bañ ne man de bu dee
man kese sam papa sama 15 du ko lekk nee na même ñu mag ñi sax dañoo bañ dañ ne suñu papa daal suñu 15 du ko lekk mais nee na yaayam ca mbaax ga ndeysaan day bàyyi ba xale yi fayeeku maanaam ñoom ñëpp suñu fayeekoo daal di may seen yaay jëlal ko ravitaillement jëlal ko yëpp nee na ndekete yoo suñu jëlee xaalis jox ko seen yaay day bàyyi ba ñu génn suñu génnee seen yaay daal di kar seen papa ci yoonu beneen buntu këram bi daan ne ko am xaalis bi xale yi ñoo la ko jox te nee na kat li leen jaaxal mooy seen papa bu ko seen yaay joxee xaalis bi ne ko xale yi ñoo la ko jox nee na seen papa day jël damm ci poosam dem yoonam. nee na mère bi dëkkee noonu nee na xale yi dem ba xam ne mère bi day jël xaalis bi di jox seen papa naan ñoom ñoo ko may nee na xale yi daal ne ko yow yaay daal sa xol bi moom yàlla yow rek la may xol bu rafet lii ngay def nii ñun santuñu la ko suñu papa bu dee ñun ak ñun rek du laal dërëm mais nee na mère bi lu mu yor jox ko nee na parfois sax mère bi jékki-jékki rek daal di woo xale yi ne leen dafa am soxla bu urgent nee na bu ko xale yi mayee te nee na fekk amul benn soxla maanaam paa bi la koy bëgg a jàppale ndax day gis ne paa bi temps yi situation am dafa gën a metti nee na ñu dëkkee noonu ndeysaan mère bi di def loolu di jàppale paa bi ci wàllum xaalis ci xale yi ndax xale yi bañ nañu nee na ba yàlla def benn moment xale yi daal di jékki-jékki daal di koy indil billet Màkka moom yaayam nee na bi nga xamee ne xale yi indil nañ ko billet Màkka nee na mère bi daan ne moom du dem Màkka te seen papa demul seen papa la ñu war a njëkk a jox billet Màkka léegi nañ jël billet bi ñu yóbbul ko seen papa bu demee Màkka ba ñëw après moom garaawul nee na xale yi laal weer bi ne ko ñun suñu papa sekkuñoo moom billet Màkka nee na nag mère bi daan ne leen su ngeen ko joxul billet bi man dama ko koy jox bu dee sama billet la man ngeen ko jëndal man maa ko koy jox nee na xale yi ne ko amul problème mais ñun moom joxuñu ko yow nag yaa xam bu la neexee nga jël billet bi nga jox ko nee na mère bi daal di dem ci kaw nee na nag kër maanaam ci kaw biñ ko tabaxee ëpp na fukki at ak lu tegal mais nee na seen yaay musu faa teg tànkam waaye lu dul jour bi nga xamante ne mi ngi fay yéeg pour yóbbul paa bi billet Màkka bi nee na ñaareel bi ci ñàkk kersa te buñ ko joxee ceeb ak dawlin mu jël buñ ko joxee xaalis mu jël jour boobu nee na yaayam yéeg ci kaw pour di yóbbul papa ji billet Màkka bi nee na ñaareel bi gis ko naan ko yow loo fii def nee na mais yaayam dafa bëgg jàmm daal di koy tontu ne ko sa jëkkër laay seet mais nee na boobu comme paa bi moom xam na ne mère bi da koy may xaalis nee na paa bi daan ne mère bi exil nee na bi mère bi egsee yaayam daal di toog daan ne ko xale yi de te mère bi du mus a wax ne xale yi mën lañ ko jëndal danaan ko xale yi yow lañ ko jëndal nee na mère bi ne ko xale yi ñoo la wutaloon billet Màkka pour nga dem a ziyaare ji nee na paa bi daal di téye billet Màkka bi rek commencé sëmboo ay rongoñam di jooy nee na mère bi ne ko déedéet bul jooy say doom lañu te war nañ laa mën a defal billet Màkka comme ni ko ñëpp di defalee seen papa nee na ba pare mère bi rassuré ko ne ko demal aji ci jàmm ak salaam ndax sa doom yi nga fi bàyyi dinaa leen toppatoo te aussi dinaa wax seen mag yi nañ leen toppatoo nee na paa bi jël billet Màkka bi commencé dugg ci koñ bi di tàggatoo naan damay aji Màkka nee na kër gu mu dugg tàggatoo waa koñ bi di ko reetaan naan paa bi moo ñàkk jom ak ni mu abandonné woon aawo bi ak ay doomam tey aawo bi ak doomam ñoo koy daggal billet Màkka muy xuutari di wër ci koñ bi naan day dem Màkka paa bi daal amul jom nee na waa koñ bi di ko waxtaanee ba affaire bi dem ba duggaat ci seen biir yi nopp mais nee na affaire bi ay ree la leen def n'empêche que paa bi daal dinay jël biyem daal di dem Màkka nee na comme ni ko mère bi waxee woon mère bi saa yu xëyee day yéeg ci kaw xool ñaareel bi ndax am na lu mu dépensoo mu jox ko dépense jàppale ko ci xale yi après wàccaat nekk ci ay activité am nee na ñu dëkkee noonu ba papa ji daal di jóge Màkka bi mu jógee Màkka nee na yàlla def nag jour nganale bi ñuy nganale nee na mbokk yi ñëpp daje fa famille papa jeeg ñëpp képp koo xamante ne gëjoon na ci kër gi rek daal di ñëw ci nganale gi nee na nag bi ñu nganalee ba ci ngoon gi nee na papa ji daal di jël micro bi daan ne na ko mbokk gi may dafa bëgg a waxtaan ak kii di aawoom nee na bi mu jëlee micro bi daan ne ci kanamu mbokk yépp sama aawo bi damay sukk ci ay tànkam ma daal di koy baalu àq ndax nag bi ma ko takkee ba mu taawloo laa gëj a sekk ak moom dépense ba ni mu amee juróom-ñaari doom ba pare téyel ma sama yeneen ñaari doom yoo xamante ne seen yaay dafa tas dem téye leen uuf leen téye leen ci biir kër gi ak doomam duma ko jox dépense duma ko jox dara ma takk ñaareel jeng ba àddina bi yépp teg ne dama jeng te teewul gis ngeen tey billet Màkka bi ay njabootam ñoo ma ko daal di jox
nee na nag paa bi di jéggalu daan ne bi mu demee màkka la xam ne def lu bon amul njëriñ te lii muy def mi ngi koy tuub mi ngi koy réccu te bu démb doon tey du ko def waaye bis ni ki tey dina jël ay motukaayam ci diggante ñaari jabaram képp kenn ku ci ne lu mu lay defal defal ko sa moroom te it dina jéggalu aawo bi giiru dundam ndax nag at yu toll nii yépp nga abandonné nit doo ko jox ay doo ko jox dépense tey ay njabootam jox la billet màkka lii wax dëgg fa yàlla gàcce mënu koo weesu nee na paa bi ne fa di jéggalu ndeysaan ba famille paa bi ñépp nekk fa di jooy nee na am na benn mbokku paa bi sax dafa mujjee ñëw yëkkati 50 000 daal di koy may seen yaay daal ne ko kon yow lu metti lii lépp nga doon daj ci kër gi te mosoo koo jooytu ma sàmba mosoo koo jooytu ma demba nee na nag ci la taawu paa bi doogee jël micro bi mooy maanaam ñaari xale yi nga xamante ne seen yaay dafa tas te seen yaay ñoom daal di koy yar nee na kenn ki ci nekk taw bi daal di jël micro bi daal ne papa ji billet bi nag yow xamal ne moomoo ko woon sama yaay moo ko moomoon waaye moom moo insisté ne nañ la jox nga dem màkk ba ñëw mais nag comme insisté na yow dem nga ba ñëw déwén incha allah moom tamit dinañ ko daal di daggal billet mu dem. nee na taawu paa bi tamit jàpp seen yaay di ko tagg ne ko yow mënoon nga bu la neexoon nga ne suñu yaay sa wujju la doonte wujjewoo ak moom dangaa fekk mu dem waaye danga ñoo téye uuf ñu yar ñu ba ñu am lii ñu am nee na daal affaire bi nekk benn moment bu daw yaram ndeysaan kii di taawu papaam bi di tagg yaayam ndax téye bu baax bi mu leen téye nee na jour boobu nag bi nga xamee ne nganale gi paase na ci la papa ji daal di tojee miir bi nga xamante ne moom la séparé woon ñaari kër yi daal di woo maçon daaneelal ko miir bi léegi nag mu defaat kër gi benn kër nee na paa bi commencé léegi di ayloo ci suuf ñaari fan ci kaw ñaari fan maanaam léegi daal bëgg a rattraper erreur bi mu defoon daat ci génn carrément ne moom bis ni ki tey boobu bàkkaar kenn dootu ko yen nee na nag actuellement nii paa bi normal na respecté na ci kaw respecté ci suuf léegi daal yemale na ñaari jabaram nee na tandis que ñoom doom yi ki nga xamante ne moo indi histoire bi moom nee na am na jëkkër ba dem sëyi rakkam ji tamit am na jëkkër ba dem sëyi kantaañu góor ñi ñi ngi liggéey dañ leen a affecté caat ba mu dóoroon ndax big ba professeur la ñu ngi ko affecté ci benn région fii ci Sénégal ñi nga xamante ne ay navigateur lañu ñooñu aussi dañuy dem des fois nekk ci àll bi lu yàgg doog a ñëw nee na nag mais n'empêche que paa bi parfois su ayee ci seen yaay ñoom xale yi jigéeni bu tombeek ñu seet si seen yaay ci biir kër gi nee na paa bi day njattu loos bi ndeysaan rusa siggi xool leen ndax gàcce gi nga xamante ne daf leen a abandonné woon nee na kanta ñaareel bi léegi bëgg na njëlli doon benn mais njëlli mënatu la doon benn nee na léegi yaayam daal mooy def bu xale yi góor yi indi ravitaillement yaay ji daal di ko ci xaajal may ko mu yéegal ci kaw dépense bi aussi yaay ji xaaj ko jox ko mu yéegal ci kaw mais njëli mënatu la doon benn nee na ñaareel bi actuellement nii lam doon noos yépp noos gi réer na ko ndax moom ay doomam màggaguñu ndax ki ci gën a màgg mi ngi toll ci kalaasu première nee na élève buy def première xam nga ne kooku mënalugul yaayam dara léegi ñi nga xamante ne ñoom la liggéeyoon daan ne bu ñu nekk ay nit yu tekki dara nañu nekk ay nit yoo xamante ne seeni moroom dañuy jaar seen kaw di jàll nee na tey ñooñu ñoo ko yoraale ay doomam yoraale jëkkëram nee na moo tax nag def lu bon amul njëriñ kanta ki nga xamante ne moo jottali histoire bi nee na affaire bi da koo traumatiser ba nga xamante ne nii mi ngi liggéey sage-femme d'état la am na jëkkëram wala mais nee na su taseeg nit ngeeni kaf nga ne ko ñaareel nga sax nee na day méfier wu ci yow ma ne ko mujjee naa metti nee na même nii comme ça mu xam la tey mu laaj la yow aawo nga wala ñaareel nga ne ko ñaareel rek nee na day méfier wu ci yow day jàpp ne tantam bon gi mu bon ñaareelu Sénégal yëpp noonu la ñu mel nee na ba pare daal di ciy tegal xarit Soda Marème mi mu jox histoire bi nee na ndaw si ni ko maa ngi nii nekk waaye sama jëkkër bis bu reppee naan day takk ñaareel jour boobu laa koy abal ndax du ma nangu di am ñaareel boo xam ne daf may liggéey comme sama ñaareelu papa bi ni mu liggéeyee woon sama yaay bu nekkul woon koo xamante ne liggéey du ko gaaw a jàpp kon heure bii sama yaay dof na mbaa mu dee te su boobaa ñun dañuy torox kon tey li ñu doon yëpp duñ ko mën a nekk nee na nag ndaw si loolu da ko traumatiser maanaam turu ñaareel lay bañ a dégg ku mu gis sax ñu ne ko kii ñaareel la rek nee na day moytu kooku di ko daw comme si que kooku da koy def lu bon comme li ñaareelu papaam bi defoon seen yaay nee na nag li waral loolu mooy ñaareel moo leen xañoon seen papa ba fii ñuy wax ak ñoom pour ñoom amuñu papa ndax papa ji bien vrai que delsi na ci seen yaay léegi mais
amuñoo ak seen papa benn affinité maanaam dañ koy fekk ci ëtt bi sax comme étranger ak étranger nuyu ko rek romb tellement que des années yim leen abandonné ak yooyu nee na nag comme ñaareel moo leen xañ papa tax na nag mu bëgg a classé ñaareelu àddina bi yëpp ñoo yem kii di Soda nag nee na conseillé na ko nee na ko déedéet du ñaareel yëpp ñoo yem am na ñaareel yoo xamante ne du ñu liggéeyaate xëy na sa papa daa taseeg ñaareel bu doy waar rek waaye am na ñaareel yoo xam ne du ñu liggéeyaate Soda aussi li nga ko wax dëgg la ndeysaan affaire bi moo ko traumatisé gis nga nit bu ko dara traumatisé day jël ñooñu ñëpp mu classé leen ci benn lot alors que du demee noonu maanaam traumatisme la comme seen papa dafa am ñaareel bi tàggale leeg seen papa toroxal leen sonal leen yàlla moo leen sauvé tey ba ñu nekk ay nit yu am liggéey yu baax a baax xëy na affaire bi moo des ci xel mi ba mu jàpp ne tous les ñaareel sont mauvais mais nag am na ñaareel yu baax aussi am na ñaareel yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla dañuy def fa mu baax bëgg seeni aawo di jàppale leen ak yëpp maanaam daal àddina ñu catégorie boo gis rek am na ñu ci baax am na ñu ci bon ba tax na bul dawati ñaareel yi dégg nga boo gisee koo xamante ne nee na la ñaareel la amal ak moom jàmm bul ko daw bul méfier wu mun na am sa tante ba na mu mel ñaareel boobu am melul noonu beneen bi aussi sa jëkkër mun na am ñaareel boo xamante ne du mel ni comme sa ñaareelu yaay bi àddina rek a xam mais nag yàlla baax na ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi lii moo nekkoon histoire bi mu nekk nag histoire bu doy waar ndaw si nag nee na loolu nag mu indi ko lu tax mu gën koo partagé ak mbokku internet di surtout góor ñi ñu bàyyi jeng nee na ku ne xam na ne du ñàkk jabar yi ngay am ku ci doon sa saytaane waaye ki ci doon sa saytaane aussi na nga fexe ba nëbb ko na nga fexe ba bu ko fësal waaye nag takk jabar abandonné sa njaboot abandonné sa aawo téyel la sa yeneen ñaari doom ñoom ñëpp nga boole leen abandonné nee na loolu ñaaw na te góoru Sénégal yu bëree jikko jooju la ñuy daal di def waaye daal aussi nee na jàngatee na ci lu bon amul njëriñ ndax gis ngeen a ñaareelu papaam bi donte mi ngi ci sëy bi ba léegi la mu yéene woon doom bi aaw bi amul tey doom bi aaw bi ñoo ko yor ay doomam ñoo koy jox lu mu dundee parce que amatul dara ci poosu jëkkër ji la ko yaakaaree woon léegi jëkkër ji retraité na kon donc lu bon amul njëriñ ngay yéene ñoo xamante ne bu ñu toroxoon tey doo am ku la jàppale parce que boo leen toroxaloon tey ba ñu torox sa jëkkër ni mu retraité kan moo lay jàppale heureusement ba liggéey ba toj ba tey sa jëkkër retraité xale yooyu di la taxaw ay ca mi ngi noonu yàlla nañ yàlla dooli sutura li may wax rek boole ñoog ay nit yu am savoir vivre xam nga lii lépp ci ñàkk savoir vivre la yàlla sàkk ay nit nga ne yow dangaa pare pour liggéey leen pour bu ñu tekki dara yàlla moom bu nammee ñu tekki dara mënoo si dara fay nga xaalis suul nga def nga lépp waaye tey lépp sulleeku na yàlla may na leen ñu tekki dara moo tax àddina lépp a jara rafetal ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yéen mbokk internet yi safoo émission nettali maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp taaw ba cat ba cat yéen ñëpp bàyyiwuma kenn képp kuy commentaire ak di bàyyi xel émission nettali rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ay ca la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax mu feggoo ak Debbo nuyu le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café